mu ne gannaaw loolu day laaj 24 décembre ak 31 décembre ndax dagan na ñu di ko màggal mu ne ndax dafa gis borom kër yu bari di ko màggal doonte dañuy yokk seen dépense di ci bégal seen njaboot loolu mooy laaj bi décembre. l'islam bi ñëwee dafa xotti yoonu boppam yoon wi mu xotti lépp lu baax dugg na ci biir lépp lu mu ci dugalul amul njëriñ. Isa alayhi salaatu wasalaam yonent la boo xam ne gannaaw Xaalid ibnu Sinaan moo fi mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci juddu Isa alayhi salaam ba tey ci boppam mu arrifoo ne maanaam historiens yi d'accorduñ ci kañ la woon dañoo à peu près rek waaye amuñ ci certitude amuñ ci benn wóorute. ñaareel bi itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na Seydina Omar amee benn page bu bokk ci Tawreet mu di ko liir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer ba mer mi feeñ ci kanamam mu ne ko giñ naa ci suñu borom ne Muusaa bu doon dund du def lu dul topp ma moo di kon l'islam dafa dikk ñori lépp lu doon beneen yoon sànni fële tëral yoonu boppam. ñi nga xam nag ñu ngi koy def bu fekkee ne dañuy bëggal seen njaboot ñu bañ ko boole ci diine ndax bokkul ci diine bëggal sa njaboot xëy na ku ne sañ na ko waaye lu tax mu tànn bis boobu xëy na bu fekkente ne dafa gis ne nit ñu bari xale yu bari ñu ngi leen di bëggal te doomam kon dana am lu ko naqari wala dana kii mu bëgg koo naxee xëy na loolu dara ñëpp waaye nga fas ne loo war a def la njuumte la ndax l'islam rëdd ko am na nag ci diine yi jiitu woon l'islam ay yenn ci jëfin yoo xam ne l'islam saxal na ko waaye itam farata mu di mel naka tey yow ma Ashura woor ko bi nga xamee ne yahud yi dañ ko daan def yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Makka ñu Madina ñi si yahud yi di ko def mu ne leen nun noo gën a yey ci Muusa maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit ñi ñoo gën a yey ki yahud yi ci Muusa daal di koy digle ne nañ ko woor ñu di ko woor ci coxeel muy di sopp du farata du sunna ñu di ko woor lu mel noonu nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko wax kon yoonal nañ ko kon lu ñu yoonal la waaye loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na fi ba jógee fi yoonalu ko xulafaa al-arbaa yoonalu ko borom ñeenti ngir ñi yoonaluñ ko bokkul ci lislaam ko defit nañ ko tëral ci leneen lu dul ci lislaam waaye bu ko tëral ci lislaam kooku mooy li ma ci mën a tontu ci laaj bu njëkk bi ñaareel bi سادات الأموات